أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على هذا الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ورضي الله عن شيخنا الخديم شيخ شيوخ قطب رباني وإمام العارفين وتاجركم الله هو شيخنا شيخ أحمد بامبا رضوان الله تعالى عليه وعلى خطبتنا العظيم am Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine mbokk jullit yi mbokk taalibe ñi ngi nuyu ñëpp di am mbégte ci sekk ak yéen waxtaan wi nga xamante ne dafa jëm ci soxna su sell soxna su màgg soxna su kawe di soxna Maam Mariama Bousso Jaaratullaahi buñ ko bëggee xamale ci niñ ko mën a xamale ci zahir soxna Bousso mi ngi tudd soxna Mariama ñu tuddee ko sayyidatuna Mariama muy wayjuru Seydina Isa alayhi salaam moom sayyidatuna Mariama moomu ñu ko tuddee ñëpp xam nañ fi mu toll woon yàlla moo taxoon mu doon ñaan yàlla bu amee doom bu dee góor da ko yóbbu ci jàngu ba jox ko yàlla mu liggéeyal yàlla dogal bi mu amee doom muy jigéen muy soxna Mariama ñu daal di koy jël nag yóbbu ko ndax Xannatu la soxna si tudd wayjuru sayyidatuna Mariam bi mu amee doom muy jigéen mu daal di koy yóbbu ca jàngu ba jox leen ko waaye ñu seetlu woon ni nawet wax luy ñor noor la daan jëfandikoo bu dee noor luy ñor nawet la daan jëfandikoo daan lekk ñam woo xam ne ñoom daawuñu ko jox ñu xam ne kon kii am na lu nekk ci moom lu dul doomu aadama simple moom nag lañ tuddee soxna Mariama mi moo tax bañ koy martial ñu ne ko ba muy dellu si di feeñaat te yaram wa def woowu ndaw soxna Jaara bu géeyoon kon mi def fi tey du nu bew muy wane rek ne soxna Mariama moom lañ ko tudde waaye mu gane jamono ci ñaari wayjur yu sell yu kawe wayjuram bu jigéen di soxna Aïchatu Mbàkke ngeen koo xam ci soxna Asawaalo soxna Asawaalo nag moom dafa askanoo ci askan bu baax muy askanu Mbàkke moom nag soxna Asawaalo jigéen la woon joo xam ne du mënoon alxuraan ju ko mokkaloon waaye dundoon na it ay at yu baree bari ndax sëñ Moustapha mu sëñ Daam Abdourahman loo wax na ne dundoon na téeméeri at ak fanweer ak juróom-ñett muy 138 ans waaye wax na ne téeméeri at ak juróom-ñett muy 108 ans yëpp soxna Sawaalo guddi gu ne daan na naafila kaamil nga xamante ne da koy xaaj ñaari rakkaay da koy xaaj kaamil bu ko tàmbalee suratu Baqara ba Mariama mu rukon sujjoot bu sigee tàmbale Mariama ba naasi loolu nag soxna si def na ko téeméeri at ak juróom-ñett nga xam dem na ba magal gi mayatu ko moo taxoon waaye liñ ci déggee rek mooy soxna si Waalo jigéen la woon ju jàmbaare ju mënoon alxuraan ju mënoon a jàngale ndax wax nañ ne boo ko séenaan sax mu toog di jàngale doo ko teg jigéen ndax ni mu daan solo ay yére yi tal la daan solo muuru ba noppi jël ab lu mel ni tengaadu teg ko ci boppam ngir di ko fentee naaj wi ndax fi mu daan toog amuñu woon kàttanu sax mbaaral ko waaye bëggoon gi jàngale daana tax mu daan jëfandikoo ay méthode ngir mën a mucc ci naaju ba mën a toog jàngale kooku mooy wayjuram bu jigéen soxna sa Waalo wayjuram bu góor di sëriñ Mouhamadou Bousso gënoon ko xam ci ma Bousso Awa Mbaay moom tamit ma nga bokk ca Golle rek ci Fuuta Tooro fa la soxna si soxi ko gannaaw nag bi mu gënee jamono ci la ñu ñëw dëkk boobu nga xamante ne mooy Naawel fa la jàngee moom it alxuraan moom soxna Jaara ci loxol wayjuram bu jigéen di soxna sa Waalo ci loxoom la mokkale ci la bindee kaamil waaye yemu ci moo ko jàngal liggéeyu jigéen ba mu mën ko lu mel ni togg ak raxas ak yu mel noonu waaye ni ñuy wax wàllu ndaw soxna Jaara mos ci jaar comme ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis ne sabiyan wala kaana nabiyan ne ndaw moom donte ab yonent nga sax dinga ci jaar waaye soxna Jaara tawfeexal ku ko suñu borom tawfeexal tax ba yëfi ndaw mos cee jaar ndax fu mu toogaan rek day waxtaane alquran moo tax ñu ne durusu kitaabullahi lay fanaane waxtaanu sang Mbàkke lay waxtaanam daal mooy di soññ nit ñi ci lu baax waaye fu mu wéetee mi ngi tee alxuraanam di jàng gannaaw bi mu gënee jamono ci wayjuram yu sedd yi ma la wax jàngee alxuraan ci wayjuram bu sedd woowu di soxna sa Waalo waaye tamit jàngee liggéey jigéen ci moom waaye mosta jaar ci lu ñuy wax ak ndaw waaye ñu tuddee ko soxna Mariama moom mu nga xam ne mooy wayjuru Seydina Isa te li Seydina Isa dund at yooyu mooy ati soxna Jaara kon la leen boole bari na kon daal moo bëggoon a tënk damay naan sax kooku mooy soxna Jaara ci biographie bi nga xamante ne mën nañ koo tënk foofu